yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallam. ñu ñëw nag ci sart yi tax nit ki war a woor bokk na ci sarti koor gi nit ki na nekkul jullit te am xel nekk mu kàllaf waaye koo xam ne ab yéefar la koor waru ko, ku ñàkk xel ba tey di ab dof wala yu mel noonu koor waru ko, koo xam ne gone la itam waru ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci hadiis ne rufixal xalamu xan salaasa xanil majnooni xataa yafiixa wa xanil naa'imi xataa yastayxisa wa xanil shabii xataa yaxtalima. ñett na ngi nii ñoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala du leen bindal bàkkaar, dafay yëkkati xalima gi bind bàkkaar ci ñoom. ki nga xam ne daa tàggoog sagoom li fekk xelam di dellusiwaat kenn du ko bindal bàkkaar, ki nelaw ba karak muy yeewu kenn du ko bindal bàkkaar, gone itam ba karak muy masoor nekk mu kàllaf kenn du ko bindal bàkkaar. xadis bi Ahmad ak Abu Daawud solo nañ ko, xadis la boo xam ne nee nañ bu wér la. bu dee ab jullit la itam bu jigéen, ab jullit bu jigéen dañ ciy sartaale ginnaaw boo waxee ñett ya nga njëkkoon wax mu nekk ñaar ya nga njëkk wax mu am xel te nekk mu kàllaf. bu dee ab jigéen dañ ciy sart itam mu nekk koo xam ne daa set ci dara ci reegal ak dereti wasin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne li muy wax di misaal jigéen diinam ni manqué, dafa wax ne alaysat isa hadat lam tusalli wa lam tasum. boobu dana wax ci rek ci jigéen ni diinam ni manqué daal, ndax na am na yenn tolluwaay sax bu ca tolloo du mën a julli du mën a woor. mu ne ndax xanaa gisu leen ne moom bu jigéen bu demee ba gis reegal du julli du woor, kon xadis boobu day wane ne jigéen bu dee gis reegal du julli du woor. loolu xadis boobu Buxaari solo na ko. ba tey naka noonu bokk na ci yi nga xam ne sart yi tax nit ki mën a woor mooy mu bañ a tukki, wala boobu bu tukkee itam distance bi fa mu jógee fa mu jëm bu mu mat 112 kilomètres. waaye saa yoo xam ne dafay tukki te distance bi mat 112 kilomètres kon su boobaa ci sariya des na ko may mu bañ a woor su ko neexee rek la. waaye nag bu fàtte ne alxuraan nee na mu woor moo gën, waaye daa am faneen fu mu wax ne foo xam ne day wane ne moom mën naa bañ a woor, ndax daa wax ne fa man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. koo xam ne daa feebar wala mu tukki kon sañ naa dog bu demee ba jeneen jëmmi jamono lam leboon fa wóoru koon mu daal di koy fay. di ci suratul Baqara la nekk aaya 184. moo tax wax naa ko léegi bu fekkee ci tukki la moom te koor gi du metti ci moom kooku mu woor moo gën muy dog, ndax bu fekkee nag moom day tukki te bu wooree koor gi day metti ci moom kooku nee nañ mu dog moo gën. loolu nag day wuute ci nit ñi moom, ndax Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nee na woon kunna naxsu maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan fa minna as-saa'im wa minna al-muftir fala yajidu as-saa'imu ala al-muftir wala al-muftiru ala ash-shaa'im summa yarawna anna man wajada quwwatan fa saama fa inna zaalika hasanun wa yarawna man wajada du'fan fa aftara fa inna zaalika hasanun. dafa wax ne rek daanañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor di xare ji, am ci ñun ñoo xam ne dañuy woor am ñoo xam ne duñu woor. waaye ci gàttal ca mujjug xadis bi moo ci gën a yitteel am na ci ñoo xam ne bu ñu yëgee seen bopp ak kàttan dañuy woor, am ak kàttan nga xam ne yëguñu seen bopp ak néew doole dañuy woor, ndax loolaa gën. koo xam ne nag dafa yëg ci boppam ak néew doole yooyu kooku day dog, ndax loola moo gën ci moom. kon daal ci gàttal mën nga ne kii tukki moom bu fekkee gis na ne koor gi moo gën ci moom mu woor moo gën, bu fekkee du ko jural genn néew doole wala yu mel noonu kon koor gi moo gën. su fekkee tukki bi nag mën na koo jàpp ba tax mu jural ko ak néew doole ku yu mel noonu kon su boobaa bañ a woor moo gën ci moom. kon bokk na sart yi mu bañ a tukki laa wax. bokk na sart yi tax koor gi war ko itam mu bañ a feebar, ne ab jullit moom bu fekkee daa feebar ci weeru koor day xool bu fekkee day feebar boo xam ne bu diis la bu méttee métti nga xam ne bu ko boolee koor mën na koo jural coono yu rëy rëy kon su boobaa koor ga da koy wàcc. bu fekkee nag feebar bi taxu koo demee noonu mën na koo boolee koor te du ko wàññi dara kon su boobaa mën naa woor waaye saa yoo xam ne wóorul saa bu feebar bi wéree moom niñ ko waxee woon day fay daal day fay kon boobaa day fay. ñetteel ba itam mooy boo ko ne sart yi tax mu mën a woor bu mu nekk mag moo xam ne daa magee ba attantu ko mënatu ko daal. koo xam ne dafa nekk mag a mag ba mënatu ko kooku du woor. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon xadis boobu Ibnu Abbas moo ko nettali ruqisa li sayxi alkabiri an yuthima an kulli yawmin miskinan wala xada alayhi. koo xam ne dafa magal may nañ ko bis bu ne mu daal di lale miskin te du fay. loolu sax nañ ci àgg ci kanam bu ñuy wax ci yu aju ci wàllu kooku.
ba tey ki nga xam ne daa ëmb wala muy nàmpalit noonu kooku parey woor waru ko. koo xam ne ab jullit la daal di jël ëmb te ragal na ne su wooree ëmb bi ci biir mën naa loru kooku du woor kon day dog saa yoo xamante ni nag ngànt loolu ko tey rey woor muy ëmb bi dem na ba deñ mu daal di fay. bu fekkee nag ku am la boole ci maanaam woomal na ci wàllu am daal kon saa yu dee fayit bis bu mu fay bu ne day jox wàlla am mudd ci pepp wala ceeb wala yu mel noonu. kon loolu mooy àtte ki nga xam ne day nàmpal nga xam ne ragal na ne boo wooree mën naa lor wala doom ji nga xam ne moom la am na ci biir mën naa loroo bi mel noonu. bu ko defee ñu am ñaari bala ñoo ñëw ci ponk yi ñaari masala yu ñuy yeete foofu rek ki nga xam ne daa amee baru Ramadan waroon koo fay amutoon benn ngànt ba Ramadan dellusiwaat fayu ko kooku dina ko fay Ramadan ji nga xam ne moom lay door dugg la koy war ba mu jeex bu ko defee barub daawam boobu mu yeexe woon a fay mu daal di koy fay te bis bu ne bu ko fayee mu daal di joxe mudd. waaw mudd nag boo ko dégg mooy ñaar loxo ba mu fees lay joxe ci ñam maanaam liibar daal liibaru ceeb wala yu mel noonu lu ñuy lekk. koo xam ne nag ab jullit la woon amee woon boru koor waroon koo fay ba noppi daal di koy yàlla def fayu ko ba faatu kooku nee nañ kilifaam moo xam baayam la wala magam wala yu mel noonu mbokkam mi ko gën a jege rek kooku nee nañ war na koo fayal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man maata wa alayhi siyaamun zaamahu waliyuhu koo xam ne dafa faata waroon na am bor bu mu war a fay fayu ko kilifaam te mooy ko gën a jege ci mbokkam nag ko fayal. ba tey am na ko masa laaj moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna ummi maatat wa alayha sawmu sahrin afa aqdi anha xaala naham fa daynullahi ahaqqu ay yuqda. benn waay la boo xam ne fu mu si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko man kat sama yaay daa faatu te amoon na baru Ramadan mu waroon fay ndax mën naa koo fayal yonent bi ne ko waaw barub yàlla kay moo gën a yaayoo sax fay. xadis bi muttafaqun alayhi la moog bi ma njëkk a wax boobu ko jiitu woon léegi man naata waxaan léegi siyaamun saamaxnu waliyo moom muttafaqun alayhi la Buxaari ak Muslim ñëpp solo nañ ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi